asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi maa ngi nuyoo tey siyaare di jégglu di baalu ñëpp àq di jégglu gëj gi ñu gëj a dégg ci waxtaani ajjuma yi xanaa amoon ngànt waaye nag ñoo ngi sant yàlla bu baax. ma fas yéenee ñëw ci ni ñuy defare wéyal ci waxtaani ni ñuy defare julli waaye balaa booba ma am ak laabiire gu gàtt gu ma fas yéenee laabiire rawatina suñ mbokki soxna yi. moo di ajjuma ji fi Sëriñ Muntaxa ñëwee bokkoon naa ci ña teewe woon julli ga waaye gis naa ca ab jaxasoob góor ak jigéen boo xam ne xam naa ne loola moom méngoo wut ak njàngalem Sëriñ Tuuba. julli ajjuma farata la ci góor bu ko mënee te defu ko da cay am bàkkaar waaye nag jigéen ñu xam ne jigéen julli ajjuma waru ko. jigéen ñëpp nag amul genn jigéen gu julli ajjuma war. jigéen joo xam ne nag dem na ba doon ku màggat wala mu ñaaw lool ba àgg ci genn góor soxlawu ko munta fitnaal genn góor kooka moom mën naa julli ji ajjuma sopp nañ ko ci moom taxut sax mu war ci moom mën na ko bu ko neexee def ko sopp nañ ko ci moom. waaye gépp jigéen joo xam ne jàpp na ne bu ko góor gisee mën naa am ci moom soxla wala mën na koo andil fitna dañ koy tere mu julli ji ajjuma. loolu nag nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. xër ci def lu baax am na solo, xër ci gis sab sëriñ wala siyaare sab sëriñ am na solo, waaye lépp nag na ngay fexe ba di ko méngale ak njàngaleem lislaam, njàngaleem Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba dañoo waxoon ne képp kuy jaamu yàlla, képp kuy jaamu lu dul yàlla bu bis dana ñëw nga xam ne yàlla rekk mooy yàlla. kuy topp yàlla te tugoo ko ci sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama bis dana ñëw nga xam ne yonent bi moom la yàlla yónni te moom lañu war a topp aw yoonam. te yoon woowu yonent bi digle te jaarloo ñu ca nag moom la Sëriñ Tuuba yeesal digal ñu ko te jaarloo ñu ca. loola nag moo di jaxasoob góor ak jigéen dañ ñu koy tere. ñëpp jullit yëpp a ko war di wattandiku waaye murid yi kenn waru leen caa jiitu. muy ci barab bi jullikaay yi man mii teg naa sama bët ci sàppe soo xam ne aw góor ak aw jigéen ñoo ca bokkuloo nekk ci benn sàppe bi. sàppe yoo xam ne da ngay toog gis jigéen mu nekk ci sa kanam. loolu moom ku koy mën di jàngat doo ko mën a jàngate njàngalem Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba ku bañoon jaxasoob góor ak jigéen la. jàpp naa ne bokk na ci li gën a ëpp aw yiw gën a ëpp tuyaaba mooy liggéeyal Sëriñ Tuuba. te bi ñuy liggéey jumaa yi njaareem ji bi jigéen ñi bëggee bokk ca liggéey ba ngir xam yiw bu bari wa ca nekk biñ ko sàkkoo ci moom da caa joxe ngànt. ginnaaw bi la nangu ne ci sartu bu fekkee ne góor ña ak jigéen ña duñ fa dajate duñu gise. nga xam ne dañoo mujj jigéen ñi jumtukaay yi ñuy jël di ko barkeeloo dañuy dem teg ko fi barab buñ ko fa tegee ba dem aw góor ñëw fekk ko fa jël ko yóbbu ko. kon foofu la sëriñ bi meloon ak ci yeneeni waxiin ak ci yeneeni barab yi tolluwaay yu bari yoo xam ne jaxasub góor ak jigéen da ko faa bañ lool. loolu kon nañ ciy gën di bàyyi xel bu baax a baax. rawatina lu mel ni xeeti daayira yeeg màggal yeeg cant yeeg lépp nañ ciy fexe ba jaxasub góor ak jigéen luñ ci mën a wattandiku ñu di ko def te xam ne loola moo méngoo ak ndigalul Sëriñ Tuuba, moo méngoo ak njàngaleem lislaam. loolu daal laa ci bëggoon a laa biire ñu di ci gën di bàyyi xel bu baax a baax. am na soxna yu ndaw yoo xam ne ay gone yu jigéen la ñuy doon wala sax buñ dundul ay gone yu jigéen nit seen mag du àgg foofu te dañuy faral di dem ci julli ajjuma yi. ñu xam ne loola nag lislaam boo ko dee dund tamit danga ko war a dund ci ak xam. fexe ba la ngay def mu méngoo. mën ngaa def loo xam ne da ngay yaakaar ne da nga ci jële tuyaaba te fekk na bàkkaar nga cay jële wala ak mooy yàlla la sax te doo ko xam. loolu nañ ciy gën di bàyyi xel bu baax a baax. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kon ma fas yéene andi bind bi jëm ci lu jëm ci wàllu ni ñuy defare julli. bismillah. kon ñu wéy ci ni ñuy defare julli. ñi ngi yemoon ci ki sàbbaal te mooy ki wax subhanallah ngir jubloo woote wala mu jubloo xamal
ku taxaw ci buntu bi wala dara xamal ko ne ko maa ngi ci néeg bi wax subhanallah loolu ku ko def te nekk ci biiru julli la nga def sib nañ ko waaye du yàq sa julli. ki nga xam ne da doon jàng saar yu topp ci fatiha wala aaya yi topp ci fatiha jàng ba ci biir mu gàkk te mooy mu càng mënatut a jàll, su boobaa dañ koy wax mu bàyyi fa aaya boobee mu toll te dem ca aaya ba ca topp. bu demee ci aaya ba ca topp mën a dem baax na, bu munta dem dañ koy digal ne ko na rot rukkoo na mën naa rukkoo, waaye jërul muy dem di xooli ab kaamil bu koy gàgganti bu mu mën a jàlle. loolu nag ci saar wi nga xam ne moom la ñuy jàng ginnaaw fatiha la wala aaya yi ñuy jàng ginnaaw fatiha. waaye bu dee ci fatiha ji ci boppam moom doonte day indi ji ab kaamil xool ci ab kaamil wala jumtukaay lu mën a xoole ba mën caa gis fatiha ja du mën a ñàkk ci moom, xanaa mu doon benn aaya kese ci fatiha. lu mel ni benn aaya kese ci fatiha bu fekkee moom la bàyyi kon moom bu ko sujjootalee xabla salaam dana doy, te mooy balaa salmal mu sujjootal ko ñaari sujjoot. waaye bu naree ëpp benn aaya na xam ne ak julleem day yàqu. ku gàgganti ilimaan ju bokkut ak ilimaani boppam ak julleem day yàqu. yaa ngi julli dégg keneen kuy julli wala ñeneen ñuy julli ñu gàgg, mooy mu jëm ba ci biir mu càng nga di ko gàgganti, loolu boo ko defee sa julli yàqu na ci li gën a wér. kon bu keneen di julli yow moom bul ko gàggante yow mi nekk ci biirub julli. sa ilimaani bopp sax bu fekkee ne dafa juum bul ko gaaw a ubbi lu dul ne daa dem ba sàkk ko ci yow, wala nga gisal sa bopp ne kii kat nii muy jànge alxuraan ji mi ngi yàq maanaam su boobaa nag mën nga koo jubbanti ngir mu mën a indi wax ju gën a wér maanaama wér. su boobaa moom mën nga koo jubbantiwaat ngir bu fekkee daa yàq maanaama. ci biir julli gi bu fekkee da nga cee nekk di ci xalaat mbirum àdduna te xalaat ya taxut mu bari yàggut loolu du yàq ak julli waaye day wàññi ab yool, day wàññi yoolub julli waaye du ko yàq. bu fekkee ne daa bari lool nag dañoo wax ne moom da koy yàq. képp koo xam ne day julli am lu dox jëm si ci moom, moo xam luy dox ci suuf la wala jëmm juy dox mu jañ ko ngir bañ mu mën a jaar ci kanamam, loolu bu ko defee it dara waru ca sujjóot du ca war. naka noonu kuy julli sujjóot ci wetu ab jaam nga xam ne sujjóotu ci jabi daa xaw a wengal bopp bi, sujjóot ci wetu jabi wala mu sujjóot ci kaw kaala gum kaala woo, wala sax kaala ga da ko lem ñaari lem-lem mu sujjóot ci ñaari lem-lem ya, loolu lépp lum ci mën a doon dara waru ca ba tey. koo xam ne day julli am wàccu wala am gàll not ko jekki-jekki rek génn waaye wan naatu dara it loolay dara waru ca, jéggal nañ ko. maamoom buy julli juum te mooy kuy roy ci ku ànd ak ilimaan juum, te li nga juum ci julli gi sunna la wala luñ sopp la du farata, loolu boo juumee xamal ne ilimaan dana la ko yanul. képp juum goo juum ci biir julli gi te yaa ngi ànd ak ilimaan xamal ne ilimaan moo la koy gàddul. lu dul ne nag dangaa juum ci farata moom képp ku ci juum na xam ne ilimaan du ko gàddul. bu fekkee ab ponk la te mooy lu doon farata, ilimaan du la ko yanul, faw danga koy indil ab rakka boo ko munta dabaatal, waaye ilimaan du ko gàddul maamumam. kon ma bañ a guddal te yemale foofu. assalaamu aleykum wa rahmatullah.